Subatel tey mi nga xamante ni nag moom laa war a dajal ci final bi tey ah ma ni ko nag xanaa nag day bàyyi ma gañe ko rek waaw. loolu du yomb de. dajal sa patron dóor ko waaw day bàyyi ma gañe ko rek ndax moom vraiment du ma tàyyi di ko wax ku ma bëgg la ku ma respecté la ku ma jox cër la et Babs VIP xam na li may wax ñoom ma góor Subatel yëpp xam nañ li may wax kon nag vraiment ma ngi koy sant di ko gërëm di ko wax déwénati waaw di nuyu Sénégal di nuyu monde ak li ko wër di nuyu aussi kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaan suñu réew mi di Sénégal jàmm sax fi te yàgg. amiin yaa rabbi daanaka bu ñu ñëwee weeru koor ci ngeen di xaw a am jot ngeen def lu mel nii initiative bi naka ngeen ko dundee yéen artistes yi. waaw xam nga weeru koor moom weer wu sell la mati mooy suñu vacances te ñu mën a toog mën a inspiré wu mën a génne li nga xamante ni bu génnee Sénégalais yëpp mën koo déglu et vraiment weer la bu sell weer la boo xamante ni aussi lu ci waay def rek suñu borom moo la koy fayal boppam waaw c'est ça. mais Mandiaye bu njëkk dañu daan wax ne weeru koor suñu borom day tënk seytaane yi mais weeru kooru ren bii tamit est-ce que jàppoo ni seytaane daal ki ko war a tënk dafay nekkatu. déedéet weeru koor moom na mu ne woon du fa jóg mukk waaw du fa jóg mukk mati waaw moo yàlla moom bari na yërmande li xew actualité yi fi am ñëpp gis nañ ko waaye ñu ñaan yàlla na fi gëj ndax ñun Sénégal rek lañu am may ñaan ndaw yi ak ñi nga xamante ni ñooy population bi ak jeunesse yi nañu xam ne ñun ndaw yi ñooy yori réew mi ëllëg kon nag na nice ñu def ci jàmm def ci salaam te xam ni Sénégal bu yàqoo rek ñun suñu bopp la ñu yàqal fii ñoo ko moom te réewu teraanga la réew Sénégal ni mu mel amul benn réew bu ko mel ci àdduna bi jàmm ju ne fii amul fenn te nañ ko continuer comme dañ ko tuddee pays de la teranga mais nañ def jàmm bu ñu jóg mukk ci luñ ñu tuddee parce que suñu réew ñoo ko moom bu yàqoo ñun la yàqal encore une fois kon ñun ndaw yi nañu takku liggéey te fas suñu jom te xam ni nguur yàlla moo koy jox ku ko neex te nee na su ma koy jox ku ko neex ki ko yor dama koy foqati ci moom dem jox ko ku ma neex kon nañ xam ne suñu borom mooy fal moom kese mooy fal c'est très important yàlla kese mooy fal ku fi yàlla teg ñu xam ne moom la fi teg ñu avancé doxal loolu kese la. mais jamono bii gis nañ seen benn nawle artiste muy Dof Ndeye muy génn ci yëpp di saaga di wax ci wàllu politique mu nekk artiste comme ñoom tey boo leen amee conseil bu ngeen koy jox wala sax ni mu koy defee yéen artistes yi ndax d'accord ngeen ci moom. waaw moom conseil bi ma koy def mooy que comme autre de voix la vraiment nit ku baax la vraiment nit ku baax la du mu taay di ko wax mais seytaane moom dafa bëri doole rek seytaane fu mu sax koy dugg lan ñaan musal ci seytaane waaw ki ñi nga xamante ne gaañ nañ leen am nañu jóg ak jàmm nit ñi mën def seen kéemtulaay kattan ba ñu faj leen dañu ko def te yàlla rek tax moom mi nga xamante ni mooy Dof Ndeye da suñu naw leen dañu ko yàlla génne aussi moom fi mu nekk loolu kese la nañ ci wax jàmm te dox ci jàmm te xam ne seytaane rek moo ñëw. mais saison bi léegi ñu ubbiwaat incha allah. waaw saison bi bu ñu yëngal ma ci. incha allah tous les mercredis maa ngi classico moo nekk en face Nabili ku bëgg a gis Mandiaye Seck rek ak morceau yu bees ak musique bu bees tax ak live yu bees tax incha allah ñu ngi ñëw fële ca classico ak Subatel. mais naka la Mandiaye di def ak absence de Zobest ci biir Subatel. waaw xanaa may ñaan rek ñun ñi nga xamante ni suñu bokk ndey ñu bokk baay si temps la daa bëri kenn waaye yàlla na ko yàlla indi waaw moom ku baax la Zobest ku ñàkk ki ñu ku rafet xol Serigne Loli jabaram di doon ku baax wallaay ndeysaan ak moom bëgg loolu kon nag maa ngi ñaan bés man sa frère man yaay man lay ñaan ci weeru koor gi ñun ñëpp ñu bokk ndey ñu bokk baay suñu grand yow suñu grand suñu lépp ñu lépp rafet mais noo gisee tamit Zobest famille bi nga xam ne tas nañ ñëw rejoindre leen yéen waa Subatel. waaw lépp Subatel lépp bés ak Subatel Mandiaye Seck ak Zobest famille lépp Subatel waaw xaw ma nu ñu koy waxee réeroo amul xaw ma nu ñu koy waxee ci loolu kese la waaye bu ñu waxtaan ñëpp jubóo jeex na. est-ce que jàpp nga ne bu ñu waxtaanee jubóo dina. wallaay ndeysaan kenn amul ci xol kenn amul ci xol waaw. mën nañu xaar sa duo ak Bambaly Seck ci biir Subatel. bien sûr sama rakk la
dama taay di ko wax sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay Mapenda ko jur Ousmane mu jur Ousmane ak Mapenda ak Thiono bokk ndey ak baay et c'est tout à fait normal war nañu def noonu parce que ku seetaan Thione Seck ak Assane Ndiaye def nañ morceau Dino morceau bu cartonné ci Sénégal et pourquoi pas maak Bambali pourquoi pas maak Wally pourquoi pas les autres artistes Sénégal c'est ça noonu kese la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Mati yàlla na jàmm yàlla. yàlla na jàmm yàlla kon bonne chance. waaw merci beaucoup yow laay supporter rek du ma supporter Matar. jeex na tey ma gaañ ko. merci beaucoup. suba teel tey mi nga xamante ni nag moom laa war a dajal ci final bi tey ah ma ni ko nag xanaa nag day bàyyi ma gañe ko rek waaw. loolu du yomb de. dajal sa patron doo ko. waaw day bàyyi ma gañe ko rek ndax moom vraiment du ma tàyyi di ko wax ku ma bëgg la ku ma respecté la ku ma jox cër la. et Babs VIP xam na li may wax ñoom ma góor et suba teel yëpp xam nañ li may wax kon nag vraiment ma ngi koy sant di ko gërëm di ko wax déwénati waaw di nuyu Sénégal di nuyu monde ak li ko wër di nuyu aussi kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaan suñu réew mi di Sénégal jàmm sax fi te yàgg. amiin yaa rabbi daanaka bu ñu ñëwee weeru koor ci ngeen di xaw a am jot ngeen def lu mel nii initiative bi naka ngeen ko dundee yéen artistes yi. waaw xam nga weeru koor moom weer wu sell la Mati. mooy suñu vacances te ñu mën a toog mën a inspiré wu mën a génne li nga xamante ni bu génnee Sénégalais yëpp mën koo déglu et vraiment weer la bu sell weer la boo xamante ni aussi lu ci waay def rek suñu borom moo la koy fayal boppam waaw c'est ça. mais Mandiaye bu njëkk dañu daan wax ne weeru koor suñu borom day tënk seytaane yi mais weeru kooru ren bii tamit est-ce que jàppoon ni seytaane daal ki ko war a tënk dafay nekkatu. déedéet weeru koor moom na mu ne woon du fa jóg mukk waaw du fa jóg mukk Mati waaw yàlla moom bari na yërmande li xew actualité yi fi am ñëpp gis nañ ko waaye ñu ñaan yàlla na fi géej ndax ñun Sénégal rek lañu am may ñaan ndaw yi ak ñi nga xamante ni ñooy population bi ak jeunesse yi nañu xam ne ñun ndaw yi ñooy yori réew mi ëllëg kon nag na nice ñu def ci jàmm def ci salaam te xam ni Sénégal bu yàqoo rek ñun suñu bopp la ñu yàqal fii ñoo ko moom te réewu teraanga la réew Sénégal ni mu mel amul benn réew bu ko mel ci àdduna bi jàmm ju ne fii amul fenn te nañ ko continuer comme dañ ko tuddee pays de la teranga mais nañ def jàmm bu ñu jóg mukk ci luñ ñu tuddee parce que suñu réew ñoo ko moom bu yàqoo ñun la yàqal encore une fois kon ñun ndaw yi nañu takku liggéey te fas suñu jom te xam ni nguur yàlla moo koy jox ku ko neex te nee na su ma koy jox ku ko neex dama koy ki ko yor dama koy foqati ci moom dem jox ko ku ma neex kon nañ xam ne suñu borom mooy fal moom kese mooy fal c'est très important yàlla kese mooy fal ku fi yàlla teg ñu xam ne moom la fi teg ñu avancé doxal loolu kese la. mais jamono bii gis nañ seen benn nawle artiste muy Dof Ndeye muy génn ci yëpp di saaga di wax ci wàllu politique mu nekk artiste comme yéen tey boo leen amee conseil bu ngeen koy jox wala sax ni mu koy defee yéen artistes yi ndax d'accord ngeen ci moom. waaw moom conseil bi ma koy jox mooy que comme porte de voix la vraiment nit ku baax la vraiment nit ku baax la du ma taay di ko wax seytaane moom dafa bëri doole rek seytaane fu mu sax koy dugg lan ñaan musal ci seytaane waaw ki ñi nga xamante ne gaañ nañ leen am nañu jóg ak jàmm nit ñi mën def seen kéemtulaay kattan ba ñu faj leen dañu ko def te yàlla rek tax moom mi nga xamante ni mooy Dof Ndeye di suñu naw leen dañu ko yàlla génne aussi moom fi mu nekk loolu kese la nañ ci wax jàmm te dox ci jàmm te xam ne seytaane rek moo ñëw. mais saison bi léegi ñu ngi waat incha allah. waaw saison bi bu ñu yëngal Mati. incha allah tous les mercredis maa ngi classico moo nekk en face Nabili ku bëgg a gis Mandiaye Seck rek ak morceau yu bees ak musique bu bees tax ak live yu bees tax incha allah ñu ngi ñëw fële ca classico ak suba teel. mais naka la Mandiaye di def ak absence de Zobest ci biir suba teel. waaw xanaa may ñaan rek ñun ñi nga xamante ne suñu bokk ndey ñu bokk baay si taal la jàpp ñu kenn waaye yàlla na ko yàlla indi waaw moom ku baax la Zobest ku ñàkk ki ñu ku rafet xol Serigne Loli jabaram di doon ku baax wallaay ndeysaan ak moom bëgg loolu kon nag maa ngi ñaan bés man sa frère man yaay man lay ñaan ci weeru koor gi ñun ñëpp ñu bokk ndey ñu bokk baay suñu grand yow suñu grand suñu lépp ñu lépp rafet
mais noo gisee tamit The Best Family bi nga xam ne tas nañ ñëw rejoindre leen yéen waa Subatel. waaw lépp Subatel lépp Best ak Subatel Mandiaye Seck ak The Best Family lépp Subatel waaw xaw ma nu ñu koy waxee réeroo amul xaw ma nu ñu koy waxee ci ñàkk waxtaan moo am. loolu kese la waaye bu ñu waxtaan ñëpp jubóo jeex na. est-ce que jàpp nga ne bi ñu waxtaanee jubóo dina. wallaay ndeysaan kenn amul ci xol waaw kenn amul ci xol. waaw mën nañu xaar sa duo ak Bambaly Seck ci biir Subatel. bien sûr sama rakk la dama taay di ko wax sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay Mapenda ko jur Ousmane mu jur Ousmane ak Mapenda ak Coono bokk ndey ak baay et c'est tout à fait normal war nañu def noonu parce que ku seetaan Thione Seck ak Assane Ndiaye def nañ morceau Dino morceau bu cartonné ci Sénégal et pourquoi pas maak Bambaly pourquoi pas maak Wally pourquoi pas les autres artistes Sénégal c'est ça noonu kese la ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Mati yàlla na jàmm yàlla. yàlla na jàmm yàlla kon bonne chance. waaw merci beaucoup yow laay supporter rek du ma supporter Matar. jeex na tey ma gaañ ko. merci beaucoup.